وأتمم لنا رب الخليفة وباركا سجام يانغني تجاخله يا ربي خير ختل فلتعلموا أن رب العرش موي كنيور كل من دياكار سوى الرحمن كوكمن بكن جرتني أن الله أليم تكجفر لا ورب العرش لا تخل ab yar la boo xam ni day tax ñu dellu fa moom te tuub te baalu walakin mu cib toroxal ha nahnu bil baabi ji'na taalibina xiran bar ndeeñu rahmataka al uzma taban ko xatal yaatal يا ربي من الأخلاق بالكن بندس العجب رئيس مالك يا معطيا وايبا من شاء خير النفل ما مبني الله يا باخ يا تبي يا زرجود والكرم يا إفريايات يومي كل دنيا صبا لله يوم به الإسلام مشتهر وهمه كان في الإنفاق ذا سلام وصلي يا إلهي سيدي وعظم عاز لكن لا يوازن من تواضع وخشوع الخلق والرتم سيدي وعظم عاز لكن لا يوازن تواضع وخشوع الخلق والرتم jataay bi nag Ousmane Diagne rek moo fi deful orcisé ndax damay natt at mu jot sama cofeel ci maam Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu at mu jot damay jël benn bayit Pape Khalifa ni ku may defal vidéo na ma ko woyal dama ko tàmbalee woon yallahu an najziyan am at daaw ma jëloon
daaw jéeg ma jëloon wa bi saaxibil xaataami xaatimi lambiya fab nun alayna rabbi xusna xitaami daaw ma jël abada buruqun taxta junxi zalaami ren ma jël min kulli wasfin xamidin xaaza afala tafdilin rajaul baraya yowma musdaxami li ma ci dugaloon mooy li xalifa bi ni nañu waxtaane innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaq loolu moo ci dugaloon may ñaan nag comme ñu bëgg Seydi Hadji Malick te bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp yéen ñëpp ngeen jug teralal ma Ousmane Diagne ku njëkk a jóg teral ko li des ci sa àdduna yàlla boo ci feebarati tey nag dina leen jàngal jàng yu ngeen mosu dégg waaw waaye mi ngi dépendre nag ci teranga ji ngeen di defal Ousmane Diagne ne ñëpp jug surtout jug leen waay sama mbokk jàngkat yi parce que imam ne ñëpp ana jigéen ñi teral leen Seydina Ousmane ak xale yi yéen ñi joxale ci yonent bi na ngeen teral Seydina Ousmane bu baax na ngeen teral Ousmane bu baax a baax ayca Ousmane sam jërëjëf مصطفى من كل وصف عميد هذا أفعل تفضيل رجاء يا يوم وصلح من كل وصف عميد هذا أفعل تفضيل رجاء يا يوم مفدع ينتي بما كان تحتاج تبيينا شجاعته والمدينة بالاعتزاء الليل فاصبح الليل من كل وصف حبيب هذا أفعال شركة تدبير رجاء يا يوم سيدي حاج مالنا كان إذا حمر بأس يتخون مصاب أخلال وقت بدل في هنين غاية الخلود مر بأس وصيد أين بيوم أجمل النواء اليوم الناس خارجة بين الساحات زاد ينتبه وما يجيب شفيع الخلق داعي إلا بلبيك في ترغيب هذا الحمد كان إذا عبر وصحابه حاج مالك وما يجيب شفيع الخلق داعي إلا بلبيك في ترغيب
واضح الخير حاتمنا إليه عديد وسبيان إن الطعامين في بطن اجتمعا لم يكن قط شبعا من الحمرائم عبيد وصبيان يسلم وواسع الخير النجم والكف ما ضربت أنسا ولا ما خادمت من عيب ولا ضربت أنسا ذكر العيب ينتب وليس خير ما يجزي بسيئات يعفو ويصفح صفحا حرمسا ضربت أرجل مصطفى كما وابتلنا تبكي بصيرته فهب لنا الاقتداء يا هادي وكمونك